asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki association solidarité jëme Taïf kanam yàlla na jëm kanam te ñu bokk ñu ko ciy jëmale ci daraja Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Modou Moustapha waaw seen ndogal ak Pamies Taïf di àddoo fii ci Espagne waaw comme li ngeen ko diggee woon rek loolu lañ fas yéene ñëw li ko ñëw nag étape par étape parce que dañoo bëgg leeral bi leer bu baax a baax suñu kamtulaay kàttan waaw di leen ziyaare bu baax nag di leen baal wax te di leen ko baal di fas yéene liggéeyal borom Taïf rek incha allah waaw xam naa ne waxtaan wi nag dama ko bëgg a def ay étape bu ko defee mu gën a mën a leer ci bopp nit ñi parce que dama bëgg détails yi nga xamante ni moo ci nekk yëpp ñu mën koo teewlu bu ko defee ñu mën koo takkit te jàpp ko waaw waxtaan bi nag dama ko bëgg a def ci ñetti pàcc waaw benn bi dana tàmbalee ci règlement intérieur bi nga xamante mooy li nga xamante mooy liggéey bi mooy maanaam sart yi nga xam ne ci liggéey tënku ci liggéey bi waaw ñaareel bi danaa ko bëgg a def ci jëm ci li ci wàllu carte de membre yi nga xamante ni mooy topp loolu ginnaaw bu réglementaire jàlle carte de membre yi moo ciy jiitu ginnaaw carte de membre yi cotisation annuelle yi ñoo ci topp li ci toppit mooy doon jaayante yi waaw te bu ci nekk am na lu tax ñu ciy doxee waaw loolu laa fas yéene ñëwee incha allah ci ay leeral waaw xam naa ne avant tout aussi bëgg naa def présentation ci sama jëmm ju xeebu ji ci li nga xamante moo jëm ci wàllu liggéey bi waaw bu ko defee après dinaa jéem a leeral tamit ci tarixu histoire association solidarité jëme Taïf kanam li ma ci xam fi ma ci yem ak li ma ci fekk ak li ma ci fekke ak li ma ci dégg parce que moom ak ci liggéey jiitu na sama association jiitu na sama dugg ci donc foofu laa bëgg a leeral incha allah kon ñu patienté rek incha allah liggéey bi ak information bi bëgg mu leer moo tax ñu xaw a am yeex tuuti rek waaye incha allah dinañ ci ñëw xam naa ne bu ko defee rek incha allah ñu néggandiku tuuti rek bu soobee yàlla xam naa ne diggante suba bu soobee yàlla lépp dana yemb ñu mën koo jàllale bu soobee yàlla waaw xam naa kon ma tàmbale ci sama jëmm ju xewu ji rek man maay Pamies di ndongal Taïf rek waaw di seen ndongo yéen ñëpp di leen jox seen wàcc bu baax a baax waaw xam naa ne mbooloo moom ñëpp a ngi ci mbooloo mu takku la mbooloo mu sell la di wax alhamdulilah bi ñu ci yàlla boole waaw man na sama jëm xam naa ne bu ma bëggee wax tuuti sama jëm moom xëy na am na ñoo xam ne xam nañ ma personnellement mais am na ñoo xam ne dañuy déggante dem nañ ba daanaka dañoo mel ne ñu xamante sax ci jëmm waaye loolu sax tawfeex la waaw xam ne daal maanaam jamono moo laaj moo mel noonu ba tax na gise bi yombul waaye mel na ne xol yi benn la waaw loolu lañ ko jàppee nga xam naa ne li pour bañ a sori rek léegi maanaam ñi nga xam te ñu bokk ci association bi rek xam naa ne ñiy bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni mooy Taïf mooy jëmmi Taïf ci boppam ñu koy bàyyi xel di bàyyi xel aussi li ñuy jokkalante di ko waxante di ko jokkoo ñu bañ koo xeeb te xam ne daanaka ci buum gi la ñu mën a jokkoonte ci la ñuy xamante ndaxte wolof day wax ne ku wax feeñ donc foofu la ñuy waxee nañuy bàyyiwaale xel loolu bu baax a baax parce que ci kàddu yi rek dañuy mën a sukkandiku daal maanaam ba ñu mel ni kii wala ñu mën a doon waaw ñu bàyyi xel ne ay kilifa ñoo fi nekk yoo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp ay kilifa lañ parce que ñu ne kuñ ne sa maam Cheikh Modou Moustapha moo la indi Taïf
kooku lu jar a sàmmonte la te la may wax ne ñun li ñu bokk yaatu na lool parce que ay jullit lañ gëm yàlla ak yonent bi tekki doon ay murit doon ay taalibe waaw association bi nag nekk na loo association boo xam ne si nii maanaam ci daayira lañ ko dippee la ñuy inspiré wu maanaam ci la ñuy roote ngir mën a liggéey bu sell waaw bu ma waxee loolu rek mbokk gi nag dafa yaatu mbokk jullit la mbokk taalibe la mbokk dëkkandoo la waaw loolu mooy li ma wax nit ñi daanaka moo sax raw mbokk deret parce que fii moom ñëpp ay mbokk lañ waaw parce que loolu la daal parce que ñu fi seen maam yi nekkoon jamono Cheikh Modou Moustapha léegi ñoo fi nekk rek waaw ñii nag xëy na suñu Cheikh Mbacke lañ fi fekk si ñii ñëw fi ci jamono suñu Mbacke Mouhamed waaw ak ainsi de suite mu xam ne daal maanaam dañu daal di bokk lépp rek waaw loolu laa bëgg aussi ñu koy bàyyi wàlle ci suñu xel ci suñu liggéey bu ko defee ñu gën koo sellal te li ñaan borom tey nangul ñu liggéey bi. ba léegi suma jëmm ji rek ma leen di fàttali ni lan moo waral ma nekk ci liggéey ba yàlla def na mel ne ràññeeku naa ci waaye lu leen lu dul liggéeyal borom tey rek moo tax waaw ci loolu nag ci ay waxtaan yu ñuy faral di def yu fasantikoo nag yu yaatu lool wax dëgg yàlla ci diggante lu ñuy wax bureau la ak lépp la nga xamante ne dañ ko wax ci muy jëm ci groupe bi ñuy waxee nii tey muy groupe numéro 1 bi nga xamante ne 2020 moo juumut buñ ko xool profilu liggéey kii bi groupe bi da nga ko gis muy groupe beneen groupe bi nga xamante ni tamit moo ko mag groupe boobu yàgg na lool dama caa demul pour xool date bi mais xam naa bu ma ko jëmut ay sax boo yeexee dana dem ay 2016 yu mel noonu daal waaye takk boobu moom mën nañ ko bañ a jàppee noonu comme ni ko waxee. donc li sama liggéey man ci association bi ma ciy nekk léegi tey ma def ci lu ma exactement mënu maa wax date bi durée bi mais fukki at yi moom topp na waaw kon du tey. nekk naa ci nag sax lu yàgg wax dëgg yàlla nekk ji liggéey ba mu waxee sama dugg ci association bi mi ngi may jóge ci Serigne Bàcc Ndiaye moom mi nga xam te moom laa dëkkal fii ci Espagne waaw moom laa fekkoon fii moo fi nekkoon fii di fi liggéey ci li nga xamante mooy jëm ci wàllu association bi ñu ñëwee kon moo ñëw fekk si ñu si ma seet si ma waxtaan ak man ci association bi ne ma kat association bi am na booba yëg man yàlla dogaloon na xaw ma ci woon dara bi ma ko tegalee expliqué ma it la ma ci wax jàpp naa ne moom itam ci membre fondateur yi la waaw parce que association bi nag ñu ngi ko fondé sax Italie waaye yaakaar naa ne moom daal xam naa ne bu ci bokk ci bis bu njëkk bay ñu ko ci jiitu bariwul doon jëwriñ fii nag ñëw soññi ma ci bu baax a baax ma dugg ci ma ci duggee tamit ànd ak moom liggéey bi topp ci ginnaawam waaw noonu laa doon def di nekk ànd ak moom ci lépp loo xamante ni rek association mi ngi koy liggéey ma nekk di ci xalaat rek di ci wax ji nag bari néewoon na ci sax waaye nag maa ngi ci woon daal waaw donc bi ñuy doxalee ay at yaakaar naa def naa fii lu toll ci 5 ans bu ma juumut ci la ñuy waxtaanee ba ci benn bureau ba bàyyi ji soxla ku ko jàppale en tant que président ci liggéey bi fekk Baye Fallou nekkatu fi fekk Baye Fallou it ñu koy nuyu di ko ziare bu baax fa mu nekk yàlla na ko dàqal fi mu jógee yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem waaw mu wéet ci liggéey bi ak jàppale bi ñu ne ma nag léegi ñu waxtaan tudd nañ fi ay ñu bari waaw maa ci mujj jokku ba ma ñu jàkku it dama ne man de bu ma sañoon damay nekk ci ginnaaw rek waaw léegi nag wala ma fa daje woon ñoo sàkk woon man ma topp ci Baye Djily comme vice président waaw ci loolu nag laa duggee ci liggéey bi di ci jàppale Baye Djily ci wàllu anamu fàttali ak soññi ak di ci waxtaan lépp loo xamante ni ñoo ngi koy liggéey ma ànd ko moom am na ci yoo xam ne nii maa ko koy fàttali am na ci yoo xamante ni moom moo koy def moo ko xam am na ci loo xamante ni
mbooloo mi ñoo ko waxtaane te tax mën naa ne daanaka ci gàttal daal lépp lu ñuy def daal mbooloo moo ko waxtaane bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy bureau ba ñu fa nekk xam nañ ko. bureau ba chaque fois danañ fa def lu toll ci ñaari réunion wala ñetti réunion ci weer bi. groupe bi ñuy waxtaanee aussi danañ fi def ay waxtaan weer bu dee samedi bi mujj ci weer bi danañ fi daje danañ fi waxtaan lépp loo xam ne waxtaan nañ ko ci bureau ba danañ ko jottali mbooloo mi. waaw ba nga xam man ñaar lu ci ëpp daal mooy lépp lu jaar fii moom jaar ci bureau ba loolu la ñuy doxal di ko liggéeyee loolu bëgg tamit ñu xam ko ci liggéeyeen bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. association Jëme Taïf Kanam seen mbokkum taaliba Bàcci Njaay Taïf moo leen di siyaare suñ fekk ci bunt bi siyaare sëñ Pape di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi déglu nañ li nga wax dëgg yàlla lépp dafa fees dal ak i maanaa ñun nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa ni nga ko waxee rek noonu la demee wax dëgg yàlla association bi muy doog a ñëw fii ci Espagne fekk boobu mu tàmbale woon ci fële ca Italie ñu ñaanal sëñ Fallou gi suñ borom gën a yokk ay leer bu baax wax ci barsaxul Muhammadiya yooyu jamono maa ko doon laaj fii di ci profité di sant bu baax a baax mboolem koo xam ne yaa ngi woon Espagne ndax doxewoon nañ ci ak tàbbi woon nañ ci benn tàbbi boo xam ne jàpp naa ne sama jëmm ju xeebu ji xëy na am na ci ñoo xam ne xëy na jàpp nañ ne ci loolu ci seen tàbbi ci loolu la jaare te loolu dara warul ko lu ñoom seen bu baax rek ndax yàlla bu yàlla tas yaakaar waaye ay nit ñu xeebu lañ man moom ñu xeeboo lañ sax xeebu sax di sant bu baax a baax sëñ Pape li nga wax noonu rek la demee yooyu jamono yàlla dogal ñu di ko laaj ba yàlla dogal ñu nekk yeneen liggéey yoo xam ne xëy na booba suñu teew ci dëkk bi daana xaw a néew léeg-léegi te buñ daan jot xaalis itam boobu yooyu jamono yow yaa ne woon ci mbiru transfert xaalis ak yooyu sëñ Tuubaa nag mbiram moom léppam xikma la yàlla moom lu muy def loon day am fu mu ko jaarale xëy na booba mi ngi lay tàggat mi ngi tam bëgg nga jiite affaire bi ma toog ma yàgg ma xalaat ne man sëñ Pape wax yàlla li mu sonn ci mbir bi man xam naa ne moom a ci man te itam bu mooy laajee xaaj moom laa koy joxaat moo taxoon ma jooyal yëpp sa côté ci wàllum laaju xaalis bi yow itam booba nga daal koy nangu wax yàlla taxaw ci taxawaay boo xam ne ñun lot nañu ndax fu ñu daan defee benn def nga ko téeméer fu ñu daan defee benn def nga ko téeméer kon nag loolu moom jant la boo xam ne ñun lu jógee bàyyi ko ci ñun jëm ci yow di ko gaaral mbooloo mi sa taxawaay itam xam naa ni ma ko waxee rek Sëñ Tuubaa moom mbiram léppam xikma la moom foofu lañ ci yem wax dëgg yàlla ci sa côté ndax gis nañ ko xam daal sa taxawaay da nga xam ne lii moom mbir fàgguteefu Sëñ Tuubaa la waaye du fàgguteefu mbindeefu mu mel ne man sant nañ ñëpp di gën a ñëpp di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ci barke Cheikh Moustapha liggéey bi gën a jëm kanam ndax loolu ma wax ne Sëñ Tuubaa lépp xikma la tur wi képp turu association bi rek daanaka feeñ na ci nag nañ dox rek te fa ko jëmale kanam te lépp luy gàllankoor jëm kanam ñu bañ caa tàbbi ñu siyaare ñëpp daal di jégalu bu baax a baax dañoo mënta wax waaye Sëñ Pape rek lañ doon wax kàddu bi rafet na rek yoo xam ne yéeme na ndax man am naa ci njàngat yu bëree yoo xam ne mënu ma koo wax ci làmmiñ waaye sant ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki association solidarité Jëme Taïf Kanam yàlla na jëm kanam te ñu bokk ci ñu ko ciy jëmale ci barke Cheikh Modou Moustapha daraja Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam seen ndongo la Pape Niass Taïf delloo fii ci Espagne bu ngeen gisee information boobu rek ak
image yooyu muy règlement intérieur bi nga xamante ni moom la association bi tënku muy indi tuuti benn leeral ci benn article bi nga xamante moo toll ci article numéro 15 ba nga xam ne boo ñaar yi ma ber noonu waaw moo soxal wax information bi waaw xanaa di wax rek kon li nga xamante ni mooy association solidarité Jëmmi Taïf Kanam fi ñu toll ci liggéey bi rek maanaam fi nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom mooy ressource association bi maanaam fi muy dajale koom-koom mi ñuy liggéeyee waaw donc ñu ngi ko tënk ci carte de membre yi ne membre bu nekk Sénégal ku féete Sénégal 2000 francs la moom lay defaree carte de membre bi waaw li nga xamante mooy cotisation mensuelle yi di doon 1000 francs muy 12000 francs yi nga xamante mooy at mi waaw bu fekkee montant bi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ci carte membre yi ba léegi rek ñi nga xamante ñoo féete à l'extérieur ñu ngi ko tënk ci 5000 francs di toll ci 10 euros bu dee ñi nga xamante ñoo féete ci euro bi waaw bu ko defee léegi nag waaw muy 5000 francs yi muy carte membre bi bu ko defee ñi nga xam ne ñoo féete à l'extérieur man léegi ñu def leen sax boo xam ne ni tamit toll na ci 50 euros ci cotisation yi nga xamante ni moom la ñuy def ci at mi bu fekkente ni jëmale benn cotisation bi 50 euros yi jëm ci li nga xamante moo jëm ci wàllu dëkk bi maanaam defar lu ñu war a defar rek lu ñu war a def ci dëkk bi ak yu mel noonu jëm ci wàllu développement waaw jël yeneen 660 euros teg ko ci ba léegi ñi nga xam ne ñoo féete à l'extérieur jëm ci li nga xamante moo jëm li commission bi nga xam ne mooy jëm ci wàllu social am ay ndimbal ak xeet yooyu yëpp daal waaw dolli ci bu ñu ko xoolee di xayma ko ci 10 euros par weer waaw bu ko defee mu doog ko toll daal ci 110 euros waaw mooy ki nga xamante mooy cotisation yi féete à l'extérieur loolu def benn spécial nag def ko ci exceptionnel ko ci wàllu jigéen ñi nga xamante ni soxna yi féete en Europe sas leen ñoom ak 50 euros muy li nga xamante mooy li nga xamante moom lay cotiser ñoom par at ñu ko seetee mu toll ci 5 euros par weer waaw léegi nag xaalis boobu di dajee ci trésorier bi waaw ñuy jëm ci wàllu finance waaw ci association bi membre yi nga xamante ne ñoo bokk ci association bi tamit ñu ngi leen di fàttali saa yu nekk at mu jot buñ tollee ci tëj ko te dañ leen fàttali liggéey bi fàttali leen soññi leen ci liggéey bi koo xamante ni joxe woon nga alhamdulilah bu joxe woo ñu xam li nga xamante ni moo la tënk ba joxe woo it waaw. ñu ngi leen daal bu membre boo xamante ni nekk nga ci association bi di liggéey toog at te joxe woo sa cotisation dañ nga fàttali bi nga fàttalee nag bu fekkee ni motif bi la te tax a tere jox it duñ mën a jàppale duñ mën a dégg la xëyrul bu fekkee ni toog nga nag te dara taxu teewulaa joxeeti dañuy yooy considéré koo xamante ni yow yaa génne si bopp ci association bi loolu la article boobu di wax muy article numéro 15 toll ci page numéro 6 loolu naa leen ko jottali ci règlement intérieur bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki association solidarité Jëmmi Taïf Kanam seen ndongal Pape Niass Taïf moo leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di sàkku ci ñaan bu baax a baax di ñaan tool waxtu alkal alhamdulilah j'espère que ñëpp yeewal nañ ci jàmm ak salaam yàlla nañ ko yendoo barke Amadou Sow barke borom Taïf waa xam naa fi ñu tolloon ci liggéey bi rek kon foofu la ñuy wéyale waaw comme ni ma leen ko waxoon rek du ma ko bëgg di def nii nag ndànk-ndànk bu ko defee danañ ko mën a teewlu parce que daanaka lu bari ci association bi dana ci wala manifesté wu daal maanaam ci li nga xam ne mooy structure maanaam bindu association bi doxalinam ak doxin waa xam nga rek mooy loolu financièrement ak waaw yi nga xam ne yëpp daal moo ci ëpp daal li nga xamante ni danañ ci xew danañ ko fas yéene ñu xam ko parce que am na ñu ko xam sax comme ni ma ko xamee woon dëgg yàlla parce que mën nañoo bari sax loolu sax waaw mais leer na man am na ñoo xam ni xamuñu ko nag parce que am na ñoo xam ne bi barki démb lañ fi dugg si yàggul donc ñooñu am nañ droit dañ ko war a xam parce que lépp mën naa jariñ ci instant bi wala dina jariñ nit ëllëg parce que liggéey bi dañoo fas ñu ñaan yàlla mu continuer di dox ba ay génération donc lii lañ ko war a bàyyi xel bu baax ñu bañ ko passer rek moo tax liggéey bi yeex
waaw ginnaaw li ma fi doon wax démb rek xam naa ne dama dinaa wax tamit ci histoire association bi mais mën naa ko tàmbalee nag sax nag ci tur bi nga xam te ni mooy moom la ñuy gis ci titre bi noonu ci kaw association bi muy association solidarité Jëme Taïf Kanam. C'est pas par hasard nag loolu ay waxtaan la ci am ay xam nga ay seetlu la ci am ay xam nga détails yu bëree bëri wax dëgg yàlla mbokk yi biñ koy tuddee tur bi daal xam naa def nañ ci respect bu mag waaw jox nañ ko cër bu mag waaw daal caaxaan wuñ ko woon daal maanaam nekkutoon n'importe quel nom daal lañ ko jox. parce que man association bi ma ñëw fekk naa fi ñu koy tuddee naan la association Modou Modou yi dégg naa fi tamit ñu ko doon tuddee Suqali Taïf waaw ñaar yooyu yëpp am na ci mais bu ma juumee xam naa ne bi ñuy discuter moom day tuddee tur bi mën naa am nag mu jiituma sax waaye man fekk naa fi ay waxtaan yoo xam ne nii bi ñu koy tuddee association solidarité Jëme Taïf Kanam la. association solidarité Jëme Taïf Kanam dama benn lañ buñ ko mu jëlee dana ñu jox sens bu yéeme sax ci sama jàngatu boobu nag laay waxee parce que kooku moom man la concerné daal mais nag bëgg naa ko partager parce que yëg-yëg la bu am ci man te yaakaar naa ne mi ngi may soññi lu bari ci di ko bàyyi xel muy association kon mooy mbooloo waaw mbooloo moom kooku moom la suñu borom digle waaw ma yem foofu parce que ñu ma gën a xam mbooloo tur aqi mbooloo moom yéen ñu ngi fi. donc ma ne solidarité yi man bu ma ko déggee ni ma neexee maag sama borom rek ñoo ko xam parce que solidarité lu ma ko déggee rek te mu yóbbu ma ci daayira waaw parce que solidarité man baat boobu ci daayira laa ko jàng nekk déggee baatu solidarité te solidarité ci sama dégg-dégg ndax ma xam-xam dafa bariwul mais ci sama dégg-dégg li ma ci recevoir mooy que ni solidarité mooy jàppalante néegu doole geeg man ak ki tëleeg xam nga boole xalaat yi kàttan yi comme ni ko gars yi di waxee toujours di ko guddal rek naan am na ku nekk am na foo mëne ñuy wax ne ñi naan borom xam-xam yeeg borom xalaat yeeg borom alal yeeg borom yëpp kooku mooy pour man mooy solidarité. am na leneen lu ci yeneen lu ci dugg sax mooy kenn bon néew doole yi dimbali ko xam nga yooyu yëpp bu nga ko defee xam ne dañ koy jël def ko social mais solidarité dafa ëmbale social ak lépp kooku solidarité danaa leen ko bàyyi yëpp parce que ay mag ngi fi ñoo xam ne ñoo gën a xam li may wax parce que solidarité bu yàgg ci daayira jamono sëñ Cheikh Mbacke jamono sëñ Mbacke Mouhamed da nga xam ne solidarité moom dafa mës a rëy moom waaw kooku mooy ñaare bi. Jëme Taïf Kanam nag kooku kenn du ko traduire Jëme Taïf Kanam moom jëmm la joo xam ne moom kenn du ko werante kenn du ko naatable waaw kenn ku nekk yaakaar naa ne mooy sa yéene ci Jëme Taïf Kanam googu nag aussi man dafa fekkoon man ba may gone ba ma xàmmee ba ma amee yaakaar ci man ci ak man dara sama xel li mu def lépp mooy man Taïf lu mu ko yéene munuma ko amoo ko waaw ba may dugg ci association lii xalaat naa ko avant ma ci dugg lii laa doon xalaat mais bu ma Sëñ Bàcci Njaay présenté association bi damaa gis lépp loo xamante ne ni man doon naa xalaat ne war naa ko mën bu ma ko mënoon def ko ma gis ne mbooloo mi léegi wax dëgg yàlla bu ñu boolooyee ci xalaat bii ñu bokk ko li ma bëgg war naa mën a nekk Taïf donc muy luy delluwaat ci Jëme Taïf Kanam delluwaat ci solidarité da ngay daal di gis ne daal tur wi du hasard suñu bàcc wax na ko démb jërëjëf ci seede boobu parce que dëgg rek moom fi nañ toll fi wax ko pour que mu am njariñ parce que nag bu ko ñu wax benn wax loo xamante ni daal du amal njariñ duñu amal njariñ tey ak ëllëg loolu lañ ci jublu. xam naa ma wàccu sama kàddu foofu ci li nga xamante mooy doon taarixu histoire association bi léegi nag mag ñi nag aussi ñi ma ci jiitu wax